ñu tàmbalee nuyu ñuy déglu ak ñuy seetaan Quotidien TV ci jàngatu ayu bés bi sénégaliserie yi maanaam daal mooy suñu mënin ayu bés bi nag dafa am lu ñu jaaxal ñu ñëpp mooy président Bassirou Diomaye Faye dafa yónnee bataaxal assemblée nationale ba pare ñu teg ci tuuti mu daal di wax ak réew mi li ñu jaaxal mooy li mu bind li mu xaatim ak kàddoom dañoo wute loolu nag jaaxal nañu li ko indi nag mooy kii présidence ak gouvernement bi ñoom ak ñi nekk ci pencu ndawu réew yi député yi dañoo neexoowul ñu ngi daaga sante ba Bassirou Diomaye Faye faloo ba léegi Ousmane Sonko ak ñoom neexoowuñu li ko njëkk a indi mooy premier ministre Ousmane Sonko bi mu jotee dañ ko ne loolu mooy da nga war a ñëw taxaw ci pencu ndawu réew mi assemblée nationale daal di wax fan nga jëme réew mi loolu la chartu réew mi dégteel déclaration de politique générale mu ne du ko def nee na du ko def ndaxte ñoom ci seen biir seen kuréel dafa am lëj-lëj boo xam ne tant que lijjantiwuñ ko moom du fa ñëw affaire bi indi xëccoo ñoom ca booba Bassirou Diomaye Faye ak ñoom waxtaan nañu ba ñu dugg seen biir waxtaan ba daal defaraat seen kuréel bi mooy règlement intérieur bi ba mu méngoo li ñu leen santoon ci diggante bi nag Bassirou Diomaye Faye dafa ne moom dafa am ñaari pénc yoo xam ne da koy tas mooy conseil économique et social bi nga xam ne Aminata Mbengue Ndiaye moo ko jiite beneen bi Abdoulaye Daouda Diallo moo ko jiite conseil économique social Abdoulaye Daouda Diallo ko jiite Aminata Mbengue jiite au conseil des collectivités territoriales mu yónnee ne daal moom dafa leen di tas député yi nag nga xam ne ñoom bennoo ñoo fa ëpp ñu lànk ne duñ ko def delloo ko ay këyitam ne ko lii moom duñ ko laal duñ ko jege président Bassirou Diomaye Faye nag daf ci gis boppam moo taxit xëy na tasul kër ga waaye dafa dindi ñaari njiiti maanaam Abdoulaye Daouda Diallo ak Aminata Mbengue Ndiaye jiitetuñu loolu ñu teg ci nag keroog ba ñu dellooyee Bassirou Diomaye Faye këyitam Abdou Mbow nga xam ne moo jiitee député Benno yi dafa taxaw ne ñun sax yemuñu ci lii danañu voté ci biir li ñuy naan motion de censure maanaam danañu ut dogal boo xam ne day daaneel gouvernement bi wax jooju nag fa lañ toll woon ba Bassirou Diomaye Faye bind ne leen man nag gannaaw yoon may na ma ko man maa leen di sant yenn liggéey yi déclaration de politique générale bi nag da ciy bokk ngeen seet kañ le 13 lañ koy kii ñoom dañ ñëwoon le 11 lañ koy def parce que dañoo ñaawoon njort yëg nañu ne Bassirou Diomaye Faye dafa laaj conseil constitutionnel ban bés la mën a tas assemblée nationale ñu ne ko le 12 septembre moo tax député ne balaa ñuy tas danañu déglu kii bi premier ministre Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye ne leen man le 13 laa leen ko sant gars yi nangul ko léegi nag gannaaw moom daf ko bind bi mu toogee le 12 xëy ci guddi gi ne Sénégal daal yéen laay waxal tas na assemblée nationale ndaxte kuréel bi kat du kuréel boo xam ne mën na ànd ak suñu liggéey te nee na nag du waxi naxe boobu nag la ñu xamul lan moo fa indi turam ndaxte lii ñëpp doon laam-laame naan kii li mu bëgg mooy li premier ministre am bëgg maanaam bañ a taxaw ci pencu réew mi wax fu mu jëmee réew mi liñ doon laam-laame nag moo mujj am liñ doon ragal moo mujj yegsi man nag dama ci tiit ci ñaari wàll benn bi mooy président de la république kàddoom mënul wuteeg bindam li mu xaatim ak li muy wax
dañu war a méngoo loolu mën na yàq réew ndaxte suñu demee ba nga xam ne président de la république su bindee dara bataaxal ba signé ko ñu naan lii est-ce que wóor nag dina ko def nga xam ne réew mi am na problème. ñaareel bi mooy réew dafa am nu muy bindoo président de l'Assemblée nationale moom su fi dara xewoon ba président de la république mënatul yor réew mi président assemblée nationale moo koy wuutu ci saasi toog nag juróom benn fukki fan doog a moom organiser élection mais moom du mën a nekk candidat loolu la charte réew mi ci. léegi nag réew il faut mu am koo xam ne su président mënatul kookoo koy wuutu ci saasi Bassirou Diomaye Faye nag bi mu tasee assemblée dafa yóbbaale mooy ki nga xam ne moo ko war a yuutu muy Amadou Mame Diop président assemblée nationale. loolu nag dafa wóorul ci réew ndaxte fi mu nekk nii su fi président de la république ne woon moom mënatul yor réew mi ku ne am na sañ-sañu naan man maay jël place am ndaxte bindutuñu fenn ne am na koo xam ne war na ko mën a wuutu. moo tax man ma santaane conseil constitutionnel ñu seetaat wax ji ba nga xam ne réew mënul toog bañ a xam fi mu jëm ndaxte bés bu ñu toogee fii ci digganteeg 17 novembre bi ñu ne élection législative yi ca lañ koy tëggaat ak léegi su dee am na lu fi xew te président de la république am gànt te mënatul yor réew mi fii dina jaxasoo trop parce que ku ne dina ne man mën naa ko wut. ayu bés bi nag daf ci boole ñu gis ku ñu gëjoon a gis dégg ku ñu gëjoon a dégg muy Mimi Touré. Mimi Touré dafa xëy daal di woote taskatu xibaar yi naan daal ñun léegi nag li ci jaaxal ñëpp mooy fi mu féete léegi ndaxte moom Mimi Touré 2012 ba 2023 ci wetu Macky Sall lañ ko xàmmee woon ci diggante bi nag ñaawoo nañu ba fi mu ne nii moom ak Bassirou Diomaye Faye ñuy liggéey def na ko haut représentant fan yi nag Mimi Touré dafa woote ne daal lii nit ñi di laam-laamee naan wéy dañu bëgg a néewal doole ñenn ñi dañuy kii dañ leen di bëgg a jàpp def ci kaso bi ci dul yoon mu ne loolu amul nee na ñoom ay addu kalpe yi lañuy wër te dinañ leen tëj ñoom ñëpp. li ma ci jaaxal mooy ñi muy woowee addu kalpe ñoom la àndal 2012 ba 2023 Mimi Touré bi balaa Macky Sall di falu moom moo doon directrice de campagne en 2012 bi Macky Sall faloo moom la def ministre de la justice. moom nag ca booba moo ne woon waa PDS yi ay sàcc lañu jël Karim Wade tëj mais Karim Wade rek la ci jot a tëj ñi si des kenn xamul wax ji daal fa leen ko teg ko ci suuf. Mimi Touré bu mu jógee ci loolu ñu def ko premier ministre li ko daaneel mooy bi mu nekkee premier ministre dafa dem élection locale te Macky Sall nee na leen ku gañewul fi nga sa gox soo nekkee ci gouvernement bi dañ lay wàcce. Mimi Touré nekk premier ministre dem Yoff ñoom Khalifa Sall duma ko donc ñu tekki ay ndombal tànkam teg ko fa mu toog tuuti Macky Sall waat ko ni ko dama lay teg sama wet nga nekk sama genre représentant mooy li ko Bassirou Diomaye Faye defal nii mu pare ci loolu mu defaat ko directrice de campagne 2019 bi Macky Sall falo mu neexale ko présidence su conseil économique et social dégg naa nag ña fa dem di seet moom la mu fa liggéey daal dañu dem génn foofu daf seen gémmiñ ñu ngi xaar daal ba xam comme nee nañ dañuy génne rapport yi IGE ñu ngi xaar ba xam lan nañ ko jiiñ waaye wax ji daal bi mu nekkee conseil économique social boobu la Idrissa Seck di waxtaan ci suuf ak Macky Sall nag bi mu jógee ak Idrissa Seck dafa teggi Mimi Touré teg fa Idrissa Seck wax ci xaw leen jaaxal mu ne ko déet warul mer yow yaay jiite coalition bi nga xam ne moom mooy nekk législative mu jiite ko waaye li ko sonal mooy jëluñu majorité moom gaa ñoo jiitu mais amuñu majorité
wax ji nar a bëri ay xëccoo Macky Sall ne kon nañu jël Amadou Mame Diop def ko président assemblée nationale. Mimi Touré nag loolu mer na ko xëy na di xuloog Macky Sall naan ko yow da nga bëgg a def 3e mandat te sax turéew mi ci xataraayu ba Macky Sall mujj gi ne ko man faf dama dematul élection 2024 yi duma dem élection waaye loolu terewul Mimi Touré di ko yekk lu mel ni xebe ba mujj gi mu ne bokkatul ci seen groupe ñoom ak waa PDS assemblée nationale dajaloo dàq Mimi Touré génne ko assemblée nationale ca la ko tàmbalee nag bokk ci opposition bi ba fi mu nekk nii mu ngi ànd ak waaye nag moom li muy naan ñi sàcc lañu ba naan moom bi mu nekkee premier ministre Amadou Ba mi raw ci sàcc yi moo doon ministre des finances am ma ne nag fi ñu leen tegee moom war nañ ko woo moom it moo tax wax ji daal man dafa tey sama xel te maa ngi xaar ba xam fu muy mujjee waaw ci ayu bés bi ci lañ toog it xam ngeen ne kii balaa bi am fan yi mooy ndox yi ci dëkk yeeg yooyu ay Touba ñun li ñu jaaxal mooy Cheikh Tidiane Dièye mooy ministre bi nga xam ne moom lañ santaane affaire ay ndox ak ay assainissement moom daal nee na nawet bi du seen nawetu ñi fi nekkoon la ñoom seen nawet daal déwén lañ koy xam loolu moom wax jooju sama jàng mayuma ma mun ko farañ fàcce parce que nawetu ren mooy nawetu ñi fi nekkoon man loolu maa ngi koy doog a dégg sama àddina ma teg ko foofu man nag bi may daanelee mooy dama am tuuti jaaxle ndaxte suñu ministre des affaires étrangères yi mooy Yassine Fall xam nga moom daf fi dem Russie naan sénégalais dañ bëgg mburu moo tax daal moom bi mu demee Russie ñoom ñooy defar farine ñooy defar blé bi mooy maanaam daal li ñuy defaree farine ak yooyu te ndax négocier na ko ba nga xam ne daal comme sénégalais dañu bëgg mburu ñun danañ am suñu digganteeg Russie daal blé bi dana yomb ak yooyu moom daal loolu la fa indaale. ma ne nag nañu dimbali rek ndaxte moom ay waxam dafa rëy bés bu ñu ko fi yónnee ay dëkk yu mel ni ay Brésil wala Libéria nga xam ne ñoom ñooy defar ay EVA mooy caoutchouc garab bi ñuy defaree ay plastique ak ay caoutchouc yooyu foofu lañ koy defaree nañ dimbali rek ba bañ fa dem naan man daal jënd naa caoutchouc boo xam ne daal comme sénégalais yi ñoom xam nga dañuy bari jabar ñoom li ñuy lijjanti ci ay capote dafa bari nañ dimbali rek suturaal bi foofu laay tegee wax ji ba ayu bés bi.